déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn bax. kaña du wax. lu ko joxee cigarette day sañ. Bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daw ñi naan ko doo gudd fan. mu la leen dig laa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax jabar ji si kër gi kenn du dégg mu yéen talul xuloo talul xeex seen ajana Zara ci mi yàlla ba tax na fu mu fekk jaar. jàpp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew mu def réew a réew a réew a réew réew a réew a réew doxal muy aay. Adja. dafa woon na war naa mën a dem nag. place ba kenn nekk fa de. place ba kenn nekk fa. bàyyi ma fa kenn. bàyyi ma fa kenn. dañaa maa loolu wóor na. ah laaj doon naa jaay gi tey. dem na rek ko. ma ñëw dem. waaw donc yow moom bu waajal rek ka dem. war ma mënumaa yóbbu war ma. alaaji. ne ko alaaji rek. tonton Alaaji. tonton Alaaji. ah kooku sama nijaay. waaw kala yi sama nijaay. nijaay da lay woote rek. xam naa ni ma terrorisé. ah Ndiaye. am rek nag laa lay doyee. yaa ngi toog. damaa jàmm rek damaa gis ni fan yii li ma lay bàyyi ci kër gi da ngaa wéet. moo tax tey ma bëggoon nga ñëw wéet la si place bi. ah ñu toogandoo foofu. dinaa ci sawar. waaw bu fa toogee ba ngoon jot. ñu ñibbi si. su ma xam ne ñeenti téeméer jox ko téeméer te ñeenti téeméer. ah loolu ndax toog ci kër gi amul benn njariñ. yàlla tàng ko rek la yàpp waaye bu baax la de. gis nga kii bëgg naa ko jàppale. waaw sax su ma gis ma def ay effort ci moom. ndax xam nga moo tax. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. Axel. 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 noo def. c'est le quartier gi nii. sama xarit yi. ah loolu quartier quartier. ah déet sant mu quartier. sant quartier. doo seet sant quartier. Ndiaye la sant. ah Ndiaye may la daal ñu. nee naa ko réew mi. waaw ñi fi gën ñëpp. waaw ñi fi ris ñëpp. waaw ñi fi baax ñëpp. waaw jaay rek sant. waaw jaay ñaata jaay kilo bu dee pel rek maa paate kuy jaay. loolu ci boo xam ne la kàddu gi ngeen booroo fi woo ci jaay. bu la neexee nga ne jaay ma sel ak maat. waaw. boo ñëwee gën. waaw man ma defal dégg nga yow. yaa ngi ko xoolal min naa loolu ci yow sa loxo dugg ci man. léegi moom wéru de dëkk la nekkoon. waaw daan feebaru xeet. rab yi jékki-jékki di ko daal. nga man maa fekk ku nekk. dëgg neexul rek. da ngaa jaboote nag. te saw tànk yi. te saw tànk yi. ah man daa am ñu yor seen internet. waaw. waaw ñu may xamal ni daa am ñaari maire doon xeex ba jaban. maa diim. waaw. ok nijaay dégg naa yuuxu yi. coow. waaw dégg naa coow yi dem si biti dégg naa ko. loolu day sama tànk fii tey ma xam. léegi ñoom lu ñu la wax ñu ne la. dañ ne woon daal jamono dañoo bëgg a kii loolu ñëw si man damay chef de quartier. waaw mën naa ñëw léegi xool yéen yéen a ci day xool ndax yéen xam ngeen ci dara bi. maanaam ñoom lu ñu ci bëgg ñoom. ñoom luñ internet seen internet bi waaw. dañ cee bëgg léegi def ci ay kii ak yooyu mooy yooyu xew ak yooyu. média yeeg yooyu. waaw li mu nekk chef de quartier moo tax ñu fekkee nga ko interview déedéet fekkee nga ko. Mère Ndiaye Mère Gueye. si coow. coow la moo doon na. loolu yàgg na nijaay. waaw. dañoo jamante. paaka la ko jam. kee jam ko sëñ fekke naa ko. fekke naa ko fekke naa ko sëñ maa ko fekke nii. maa fekke jamante bi nii. maa xam xam naa ko. du waxandu kii du waxandu Ndiaye la sant. xam naa ko te li ci gën a garaaw mooy dafa am histoire bu leen boole. xam nga yokk histoire mooy histoire bi leen boole noonu. weesuwul góor. doo nit. doo nit suul góor. xam na xam na xam na. yaa ngi ma ci koñ bu naan ma dañ ma di tili de. ah dafa lay wax de. waaw moo tax ñu dëkkandoo yi. ñu dëkkandoo yi ñun nañ ñëw di ñu dégg caméra yi. ñu laaj après ñu expliqué. déedéet da ngeen leen di bàyyi seen waa famille ñu wax parce que ñoom ñoo fekkee. Ndiaye mi ko mu xam laa la wax Ndiaye xam nga lu bari xam nga lu bari. moom damaa fekk histoire bi. sama xel dafa dal loolu moo tax man xaaral ma ñëw fii ndax dinaa ci am lu ma ci. ah man de mooy oculaire la ci. waaw xel dal na loolu wax dëgg. weesuwul mbirum mu seen nel kese moo leen jotale. jërëjëf fii am na lu mu ci xam. doo yow am nga àndandoo fa ci jit. bon mu seen nel moo leen jotale. bu leen jotalee. maa fekk man damay wax ba fi mu ko jam. ni mu ko roccee. ni mu deewee lépp laay wax. kon kay ñu Aliou Fadio. am na tool yow nga ne ndam dëgg la mbirum internet la. dimbali ma te dangaa yoon njaboot. ah ajam xam nga lu ma lay wax préparé
damay waaj a siiw su ma génnee télé siiw may ma tuuti ma ñëw su ma génnee télé siiw dootuma àttanati préparé damay waaj a siiw. waaw déglu ma nijaay yow ni ngay siiwee. waaw dëgg jàmm. waaw te ñuy am ay mbokk am ay famille am ñu leen war a waxal. dëgg jamante ay baax. nijaay loo ciy wax. nijaay mbirum yoon dafa sew de te ëllëg mën nga toog ñu woo si waat. internet bi mooy ñëw ni ma monsieur. vous may ma tuuti. vous attaché la parole. waaw nga ne sa yoon new si fekkee woo. sama yoon new ci damaa maandoo noonu. ah kon dama gën a maandu nag. ay man sama nijaay dina yokk boppam riir indi boppam coow xale yi nga xam ne lu ndaw ngay wax rek ñu dama ko dugal ko ci TikTok bi yàq sa vie. jaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay yow jaay xoolal ni wër na Dakar wër Thiès wër na ba juróom-ñaar. ñun nag suñu tànk yi dara warul ko lu ñu suñu chef de quartier bii rek lim ñu jotoon a expliqué moom moo ñu fi indi woon ngir xew-xew bi fi jotoon a jaar moom nag lañ bëggoon am ba xam mën nañu am information am déet. ah du dara. waaw déedéet yow kay xam nga ci lépp. waaw bu dee mën nañu ko am rek alhamdulilah. lépp Ndiaye. cameraman. da ngay jël kenn wala ñëppay wax. ah ba xam ne ñu jël kenn kan moo ko ci gën a mën a joxoon Ndiaye micro bi jox ko kan moo ci gën a mën a leeral rek. jox ko ah yooyu mën nga ko leeral. jox ko waaw ci bismillah. Ndiaye lu la jox du dem cameraman. ak xaaral ma jégal ko. Ndiaye baax na. dégg nga waaw boo mën a defar mooy affaire yi xale yi di am. pour bu mën a gisee mu rafet ci dégg nga. incha allah. waaw acca mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi xel bi am di jàmm yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñu ngi fii nag fi nga xam ne moo di diwaanu Yëmbal li fi nekk lu xew-xew bi fi jaanoon fan yi ci diggante ñaari meer ba bakkan mu ci séera ñu ngi toog ak ki nga xam ne boo di Ndiaye te Ndiaye moom yaakaar naa mën na cee wax ba mu leer Ndiaye ñu ngi leen nuyu. allo Teus allo Teus yaa may dégg. waaw maa ngi lay dégg. asalaamaaleykum mbokk yi xarit ginnaaw ba ma sant yàlla jëm ci yonent bi maa ngi sant sama wasila sama sëriñ xaalis bi nga xam ne moom moo def ci ma doon di sant sama yaay di sant sama baay di sant sama ñaari xarit yi nga xamante ne si ne ñoo may doole di sant képp koo xamante ne si ne yaa ngi ci diwaanu Yëmbal di sant ñi may seetaan di sant ñëpp di gën a sama place. Ndiaye lii du signature lamb de na simple rek. ah damay présenté ba mu leer de. damay présenté ba mu leer de. bàyyi ko. wax kay xeexoo bi mi nga amee fii Yëmbal quartier Farba ñaari mairie dañoo jote ci mbirum góor. ndax dafa am góor goo xam ne bi mu leen di doxaan si watuwul woon. ñu ko a gisante góor gi wattu ñëw daal di soppe nekk super coof. léegi nag góor gi dafa gën a rafet te maire yi ñoom dañoo am faiblesse góor ko wattu léegi bi góor gi ñëwee yem ci ñaari maire yi benn maire bi moo ko njëkk a recevoir bi mu ko recevoir am na mu def ak moom góor keneen ki recevoir am na mu def ak moom. yooyu matu te tudd de. ma dara ba tey de. ñu defee ak ñoom noonu kenn ku ci nekk xam ni kii ci man la war a ñëw góor gi ni leen du muy ñaan mais sama ñëwaatee ci kenn kese laa yor est-ce que mi ngi leer. wër na ba juróom-ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daaw ñi naan ko doo gudd fan wala leen di naa gudd fan ndax ñaay bi damaa neex du leen waxee loolu mu woo leen téléphone ne leen damay ñëw waxtaan leen ba xam ci kan laa yem dañuy waxtaan discuter kii naan maay jël kii naan jëlu kii naan maay jël kii naan maay jël benn nekk ni ko tay fes benn nekk ni ko tay ku ci bët sox mu gërëm bi mu gërëmee ñu duggante ñoom ñaar daal di roofoo jaxasoo tuurante ayaat tuurante ba nopp taxaw waxante nu ñaaw kenn ku ne naan sa morom li nga doon def ki naan sa morom li ngay doon def léegi nag ci biir wax ci benn mbir di wax kenn ki loo xam ne ay doomam ñu ko dégg doon gis affaire bi poussé ko léegi nag moom loolu la ne da koy fayu ki la jël paaxam du jëlee paax bi sax daw ma daw tëra fu mel mu fi pare ci moom ñu dee ba ci moom ci la xajam fii paax bi fëlee fii mu dekk tàng-tàng voilà Ndiaye jërëjëf
ah waaw loolu nga wax kay loolu nga wax kay Ndiaye. macha allah kay jaar na yoon sax loolu nga wax Ndiaye. léegi waaw loolu nga wax kay Ndiaye. loolu nga wax kay yaa ko wax de. noonu la demee. yow de loo wax dëgg la. histoire bi noonu la demee. waaw bu la neexee ma expliqué ko leneen lu gën a fort parce que man fekk naa lépp te koo dem fii rek affaire fulu fi rek dinañ gis sax. son bi. bu leen fondo ñëw. bu leen fondo la mais c'est pas grave. contacté nga ko. ah kay contacté naa kay. boy mais c'est vrai bien wax mënu ma wax. jël na temps booy ay magum jëm du fi ñëw ngeen di wax ak yéen. ngeen suñu de yéen ay foofu la chef de quartier ma Ndiaye yaa man do bëri dëgg mën naa dëgg may ma ah doxal soo ba xam nga ne kontaan nga wax mais c'est pas grave la Ndiaye kontaan dañoo xaw a am problème technicien rek ñu ngi jégalu. c'est pas grave. kontaan si waaw yow di nga mel yaay filmé. yaay gaaw mais père ñu ngi jégalu. ñu ngi jégalu bu baax nag donte wax dafa métti xam nañ ko bu baax tax mais ñu ngi jégalu dañoo bëggoon rek nga jaaraat ci rek ñu ngi jégalu bu baax. ma sa morom yooyu tambi de magum jëm bàyyi dem ñëw fii taxaw fi di ngeen naan ay xasaw fii la xale jaar dëgg la père yow kii li mu wax yëpp ak man li mu fi jotee toog yëpp amul jot dëgg la mais programme yi war a dox ñëw fi ñu naan may métier boo gis am na erreur quoi métier boo gis am na erreur mais dañoo am problème technique. boo yorul lu baax ngeen toog ay magum jëm fi waaw dimbali leen ñu rek yàlla tax xam nga yéen sama gars c'est pas la première fois mu ngi dal waaw kon boobu ñu ngi jégalu te xam ne problème technicien rek xam nga rek sa liggéey dafa bëgg ma rafetal waaw maa ngi jégalu man boo leen ma fayee. nañ ko kii rek nañ ko kii rek balaa amu leen xaalis amu leen xaalis. waaw dimbali ñu rek amu leen fay amu leen xaalis. waaw dimbali ñu rek am nga wala amoo leen. non xam nga rek ñu ma kii xaw a daw am nga wala amoo leen. dimbali ñu rek Ndiaye ñu xam nañ ni mooy loolu dugal. boy Ndiaye du ko defaat de Ndiaye mii xam naa ko de bala ne du ko defaat du ko defaat sama question am nga wala amoo leen. Ndiaye boo nee du ko defaat du ko defaat laa la wax lii kay maa la ko wax bu leen fi ñor rek am lañ ko bu la fi ñor dugal nga dem. information ñu normal père dugal nga dem. bala moo dimbali ñu ñaaw rek bala moo ñaaw. dugal nga dem kii xam naa ko dugal nga dem waaw du comme que yow am ko expliqué boy xam nga la comme que yow am ko dina la kat c'est pour fay léegi laa lay dund nga dégage mu fii léegi ma ne ko dugal nga dem doom dugal nga dem. bàyyi daw c'est pas grave non kay négocier rek kay négocier rek parce que information yi buñ ko ñëpp jàll tamit yeneen kii place yi dañ koy jàllal boy mën nga leen dem muuma xam nga dugal dimbali ñu rek c'est pas grave dugal nga dem. Ndiaye sa loxo bi da nga def sama kaw. muuma dugal nga dem. Ndiaye dimbali c'est pas grave mais muuma très bien xam nga muuma da ngay kaatal. c'est pas grave xale bu ñu waxal ko dégg xale bu ñu waxal. eh bu leen sampal ma ñëw sampal. boy Ndiaye garaaw c'est pas grave ba mën nga koo jàll cour lay génne taw xam. su ma génnee pour ma lan laay doon ñu xale yi dama leen. boy dugal dem kii cour lay génne nañ dem c'est pas grave. boy dugal dem boy jaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay